يودنا كنت سيدنا محمد كما فصل امر البينا لنا هو رته غير جنان مدينه لو اجاب نبي كغن على قلوب يقتل قتل ولا لو زلال والارض ما ان يخرج منه تمتلي كساس باب اقا عنه منتلي من خلفه يرى كم سيدنا محمد من خلفه يرى كما يرى امام تنام عينه والخلف لا امام لم يتسو حتى وهي تبيه لبن المحتون إليه تابيه تاربو جواب إن يركبو تاتي إليه شغلة لا تخربو جلوزو يا أهل جلوس جلسا لا يجب نبيك دان على قلوبانا
Royal.
ñen ñu ngén déglu touti rek cherif moy wax ak yeen assalamu alaykum wa rahmatullah cherif wax na ni mi ngi nuy julliti yalla yim fi fekk yépp di len balu aq bu baax té di len bal aqit di ñaan yalla yalla nañ yalla bolé djéggal ñi ngi nuyu monsieur le maire abdourahmane diop di nuyu wajuru idrissa ak cheikh pap cheikh pap fo nek ñewal wuy fi abdou ndjay fo nek kay fi cheikh pap ak abdou ndjay ñew len wuyu cherif fi ci idrissa mi ngi ñaan ñepp déglu ko tuuti rek néna fi ay autorité ñoo fi tok mi ngi ñaan ñu bañ fé tek ay chaise di wax ni jang yi Idrissa moko mom di ko ko défal di talibem sañ ko and ak mbokam yi muy am touti rek lum ci leral pour mbokam yeb yobale ko dan na ñew di ñaan nit ñi ñuy jog am na ño xamni ñi gisse wuñ ko nonu fu way tok na fa tok yekati wul kenn kep ko xamni ki tuduna turu cherif ci jogal xajal ki mu tok yoni wul kenn bu fessé fu way am place na fa tok fu way amul place na taxaw néna mi ngi koy commencé ci ay domam ak soxnam néna lolu lèr na jeexna jangi idrissa nak wala rakam yi mu wo sañ na ci lu nekk te ñoom dana leen neex neena mi ngi balu ak képp koo xam ne kii mas na laa tooñ ci jàng yi yëkkati la te neexu la ba mu koy ñaxtu mu koy dégg neena tey jii waroon naa mën a noppalu waratal leneen waaye bëgg lu neex kër gi ak ñoom ñu jaral ko ko ñu jëf ko ci moom ci guddi ak bëccëg suba ngoon ak takkusaan moo waral képp ku mu am rek mu invité la ci bis bi te nee na fii ak mi ngi dund rek daf koy ànd ak ñoom te mi ngi seedeel yàlla ni amul dara lu ko naqari ci ñoom ndaxte njabootam lañu képp koo xam ni kii ñëw nga fi di seetaan si mi ngi lay nuyu di la balu aq di la jéggal di ñaan yàlla ñu boole leen jéggal nee na mi ngi gërëm cheikh Lamine Sidy Bé bu Nouakchott waa kër Ali Bayt Rasoul yi fi toog yëpp nee na bàyyiwul kenn nee na dana ci tudd rakam ju baax ji di Cherif Moulaye Aydara di jàmbaar lool lool ci jëf ak wax waaye nee na mi ngi ñaanal ay taalibeem di mouvement al jamaria islamia nee na gis na seen liggéey gis seen taxawaay gis seen jëf sant na leen gërëm na leen ci tru président Mamadou Lamine Diagne ak président Soxna Niang nee na mi ngi gërëm 16 section yi nekk ci tund wi yépp Cheikh Asbiram doom ci Cheikh Dieye Thialaw mooy dugg si nee na mi ngi gërëm 16 section yëpp ci njiitu Ndiaga Seck
ak cheikh pambisine ak mawdo ak andala ak jigen ñe gor ñi ñi top sen gannaaw ñep ci sen liggey ak sen taxaway talibe yi ñi ngi len di sante di len gëreum di gëreum wañu soxna mané ndjay ñi ci rew mi ak ñi ci bitim rew yep neena xolam sedd na ci yeen bu baax neena mi ngi gëreum daayira no ak shop di gëreum ay wëlëreem ku melna magay gay ku melna andala mbeng Umar Gueye neena mi ngi gëreum ñepp neena mi ngi gëreum jabotu bay bolé sar japp nañ ci bis bi jappalé gan ñi neena mi ngi sante képp ko xamni ki wëlëré nga ak xarit neena mi ngi sante wa ngumba ndaxte wa ngumba ñoo ubbi seeni kër yaatal gan ñi taxawulen té dekkando dafa am solo neena yalna yalla fay wa ngumba yalna len yalla barkel gor ak jigen mak ak ndaw dekk yeb mi ngi len di sante di len geureum julitu yalla yi murid tidiane khadir ñepp mi ngi len di sante bayyi wuñu kenn kenn xébuñu kenn ku jëf joxe xaaliss sante nañ la ku joxe matériel sante nañ la ko am xalaat bu rafet jox ñuko sante nañu la waye gën nañu sante te yene ki yene te mënul ndax te yene matna ñepp yam ci ñun ki ñu gënal dal moy ki yalla wax ki gën ci yene moy ki gëna ragal yalla gën ko top neena mi ngi gëreum bu baax ki waral lepp di soxna sukayna di wajuru idrissa ak bokkam yeb ndaxte njabotam gi ak ay chamignam nak ñi ngi len di gëreum ndaxte lepp yeen la ni yeena yeen xolu len gestu wu len ñaxtu wu len lepp lu xalé yi wax rek ñi yabalat len ci mom mi sherif te kep ko xamni ki jur nga sa dom am ci ñom dogal gën ci yey nak kep ku mënti don ci kaw suuf waye neena yeen da ngeena joxe lepp te gestu wu len ben yoon yalla na ngeen dundu ngeen wër fekke njariñu njabot gi te yalla nañu barkel ba seeni mebet ci yeen yalla matale ko nar gay sherif neena ñi ngi lay sante bu baax jambar nga lol sante na kep ku ñu yaakar dafa metti waye neena mom sante wu ko jëfëm ci mom neena daf ko sante ci andam gu deggok mom sante la yi tamit yow nar gay ci li ngay def ci ngumba yalla na la yalla katanal yalna la yalla jox loy dom jox dom adamay di sante bu bax domu soxna ante ñang fal nga xamni xaritam la jambar la di jarbatam ndaxte daf ñoo jappale ci gan yi te lepp lolu moy deug muy mansour ndjay bu soxna ante ñang fal neena mi ngi gëreum képp ko xamni ni ndaw nga joxe sa doole joxe sa ñak bu amu koku bu amon dara lu mu indi dana ko indi waye yene mo ëpp doole jëf pa mboj ñu ngi lay nuy di la gëreum di la sante bu baax cheikhna fall ñu ngi lay sante sa taxaway yaak sa soxna cheikh sat bu kébé xaritam jigo mbay ñu ngi koy nuyu mok soxnam cheikh alhaji magat neena di gërem nak tay sante bu baax nak cheikh saad bu aydarat doomu cheikh mohammed taqula doomu cheikh mohammedul malum
di nuyu cheikh as biram doomu cheikh mahfou fay barki dem ba legi si jogewul ci mom defal ko luko neex day ñew ubi keur gi commander limu bëgg te alalam la lew nako dom ndax te doomu cheikh day cha law la muy doomu cheikh mahfou talibe yi nak lepp yeen la yeena nek ci naaj wi yeena nek ci liggey bi yeena joxe sen alal buñ len wowe ngeen baye lepp yal nañu len yalla fayal sant nañ len geureum len kuñu tuddul nita matul waye buñu waxe julli di rek ñepp dugg nañ monsieur le maire ñi ngi nuy sa délégation bi nga andal kenn kuñ ci tudd sekk nañu yow teranga ju jar ñu geureum la lu neub ak lu feñ yalna sa ay gi sedd guuy ba yenen top ci gatché nga la ma yow def nga lepp loolu war yalna la yalla sam idrissa ñi ngi lay sante bu baax bu fekkonté nit bu don daga gam woné sax talibé té bu gamu gi wéso nga nek ci lenen ñu ni da ngay ngistal waye yow talibé bir nga am ak biti yaak sa rak yu bax yi cheikh fam nak cherif daf ko ni won ban bo gisé baréwuma tank fu baré sa njambarté sa taxaway ci daayira yi ak jamok nit ñi dang ko noppal yalna la yalla lafal ciat abdou ndjay ñi ngi lay nuyu yow itam bis bu ne nit ñi wax waye xamna ni mom talibe nga defo lu mu yegul demo fu mu xamul terewuma lo bayiwul ne ñepp yobale lolu ñu xamni talibe yi nangu nañu ñu yilif leen te neex nañu deegal tundu wi nak ñoñu dolel moy dekk yi ci wër ngumba yal nañu leen yalla fayal ku ñewal nit ci ngumba ñun nga ñewal sant nañ la gëreem nañ la assalamu alaykum wa rahmatullah jerejef la ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulillah La ilaha illallah La محمد رسول الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله محمد رسول الله ولد مامي طالب الخيار بلجي المختار قنران ام جن مامي ارم شنا سنسار لبنان يا ناس ان الخبر خلفاء فقل لا اله الا الله تذكري تذكري للوطن إياه
فخوني لا إله إلا الله. لا تنتهي عنه بما سواه. فخوني لا إله إلا الله. رب الكريم ما لنا سواه. فقل لا إله إلا الله. شمس يا سر لبنان ما مصري فالولا ما نجاي سنة ما نموديا شخر مفهمان إماما مبنجر مودي ماما شيخ ناس يا سيف الولي يان فيا غولول اندغير سيف الولي يان فيا غولول اندغير سيف الولي يان فيا غولول اندغير يا رسول الله خيار العالمين جروي لا إله إلا خير العالمين جل لا إله إلا الله يا رسول الله خير العالمين جل لا إله إلا الله يا رسول الله رسول الله خير العالمين جل لا إله لا إله لا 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 إله لا يا رسول الله مصطفى محمد رسول الله العالمين جروي يما كان بورم كامك يا إله لا يا رسول الله خيار العالمين جروي لا إله إلا لا يا رسول الله محمد رسول الله خيار العالمين لا إله إلا الله يا رسول الله فمو يندغن فمو فنان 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 لا إله إلا الله يا رسول الله محمد رسول الله سيد الأولين والآخرين سيد الأولين والآخرين سيد الأولين والآخرين سيد الأولين والآخرين أبي وآلي من سواك مسجلا أبي وآلي من سواك مسجلا ويا لا إله إلا الله أول يا لا إله إلا الله آخر يا لا موي مجو زائر يا لا موفي باتينو يا لا مونبو حي لا يموت ابدا مام يالا مام رك مودول دي لا اله الا الله محمد رسول الله.
خير أقول بسم الله يا رحمن وبرحيم مالك الأخوان الحمد لله وباسم الإلهية وإنني احتزمت بالله وبغض ذا ألف صلاة وسلام على علي وصحبه الكرام وصحبه والتابعين لهم ألف صلاة بعد ذا عليهم ربي بجاي من على رسلي القضاء يزر لنا كل المرام كسب شمع زخسار وبين النساء بارا وقر سعد ليلى شيخنا شيخ سعد سعد ليلى شيخ شيخ سعد ابي tonight sad lila mom jagna di khewalu bur bi ala turami si wo ni sadibu ñun ñola sopp ñola gem
ndax jiko yi nga lamba alwali manen jay alwali manen jay alwali manen jay nabi bu nekul won sama Cheikh Saad bubu nekul won sama Cheikh Al Makhfou bu nekul won sama jiko yi nga lambo rek warna tax ñu top la di la tatagal alwali mané njaay firi alwali mané njaay bu yonne nekul won sama Cheikh Saad bu donul won sama Cheikh Makhfou donul won sama jiko yi nga lambo rek warna tax ñu top la di la tatagal alwali mané njaay dirjeuf Cheikh Mohamed Bada Laysa Baye don nga gandur nga ko am nga wilaya am nga batin ken du ko na tablé Sheri alwali mané njaay alwali mané njaay mombo karamba mam bu waxe nga sopp ko bu jafé nga naw ko jikayana la lambo alwali mané njaay ku sopp sheri alwali mané njaay ne ni say maram la waxatu wadi domi gayna gayna lay don te domu jandu jur jalan li ma wax wona ma alwali mané njaay ken du la du dal ken du la ñawale ken manu la tek du ma ndax yalla la se wax len wali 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 ma Yo, ¿qué tú la tuya?
ديسان يرجو ديسان والخير ديسان والخير يرجو ديسان باكر سما مره مايدارا شيخ
yow ana wangura ne len ni sen baram ñu magal manjaate fatima yak manjaate ni mbeng mere cheikh de jala mami cheikh almiram fay baram yalla neena شيخ مقفول انا يو بايام يو واك سيدنا محمد بن لان نيو تشا يا يا لين دلال فوفو لا نودي كير شيخ المقفو اي دارا شيخ ابي رام سما ما يسيو دجالو ولي القران يوري القران شيخ دجالو القيت تشهد يوم البحد جهلنا حب الوجود امامي كل ملجانا كسوف مامي اسبيرم فاينل ني ساي بارام وابلو با كان خمولا ما هي قالوا يها ديري ñu déglu déglu len tout
dafa am ngeen may ñu déglu tuuti dañu bëggona jox Alhaji Abdoulaye Mbaye mu wax rek ci turu monsieur le maire Abdourahmane Diop su paré ci turu Idrissa su paré ñu jox délégation bu maire Cheikh Ndiaye maire Kell Guèye momitam mo ñu joxe sen message lool lañu amone ci liñuy wax ngeen may liñu déglu tuti rek tayir jërëjëf xamna rek ñu wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jital nak ci nuyo bi sang bu tedd bi nga xamne ay kilifa am ñofi nek ndax limu fone legi jangale munu ko wessu ñu tek ben fetey nga dik war ci tok nga and ak say kilifa and ak say dom bay nga ni na wacc na lepp wacc ma tok a togandok ñom lolu jangale bu reey la ay dara sa fan yalla nako yalla yok yalla na la fi yalla bayyi ba fi yagge yalla nga wer waaw waaw amu fi kilifa ndax saddu maguko kilifa yaage te ker ga saddu mako magge juroom ñaari wer Cheikh Saddu wa baxna waaw Aïdara Cherif sa bu ne rek ngay jangal jammi yalla la fi yalla gëna bayyi may wax rek ni ñu santat yalla bu baax julli ci mustafa sallallahu alaihi wasallam borom guddigi at mu jot buñ ma san tollu fi idrissa day yëkëti ay kaddu kaddu yu lan lay doon cant ak ngeerëm no bal ñu tuti may ñu deglu waye bala ñoy yëkëti kaddu yi nak ah waaw Aïdara Cherif ñongi ziar baaxa baax jërëjëf Aïdara bala ñoy yëkëti kaddu yi nak dañuy yettale gobalé ndax dama and ak délégation monsieur le maire Abdourahmane Diop mu jité délégation bi and ak Moussa du doomu ndayem and ak ki nga xam si moy Mbaye Sow di conseiller municipal nek ci mairie ba and ak Adjabi De Guèye di conseiller di responsable des femmes and ak Ablaye Guèye waye and ak Ablaye Guèye ak man mi nga xam si nak may chargé à la communication du maire ci soba tay monsieur le maire dafa wara xey tay liggey waye bëgg gum bëgg Cheikh Alwali ak bëgg gum bëgg ngumba mo waral togayam bi ñi diko ñaanal yalla sa fanu yalla nako yalla def ni dog li nga yene liggeel gumba yalla nako yegal sa tek bakkan te lepp and ak jam may wax rek ni Idrissa wax na ni mi ngi gëlem le DG le directeur général di Mamadou Guèye sama waja nga xamni tay bu fi nekkon mok Abdourahmane ñoy bok ben délégation ndax dañu bok bëgg bëgg bok lu ñu jëm bok fu ñu jëm ñu di leen ñaanal seen and bobu yalla nako yalla degeural negeeni bi ma ngi monsieur le maire Abdourahmane ñanga ci wettu mo président Mamadou Guèye momi tam ñu diko ñaanal ndax bis bi lu ko ci war ci gamu gi def nako ci kër gu nek ci dëkk bi di gamu yonne na fa teranga boole ko ram ak di tuup ak di sakku ñaan di wone ni ab talibé kep la kon nak momi tam Idrissa neena bis bi japp na ci ñu koy ñaanal yalla jamm waye bu fi ñewon nak and ak Abdourahmane ben délégation lay doon kenn mo ci wax ndax ñom ñaar duñu ñaar kenn lañu kon ñogi leen di nuyu baaxa baax di leen gëreem di gëreem le maire Cheikh Ndiaye Idrissa neena mi ngi lay gëreem bu baax ndax yow tam da nga bok ci parrain yi waye diko jappalé diko dimbali tay nga ñew fi tew avec une très forte délégation di gëreem bu baax Mansour Ndiaye ndax mom itam japp na ci bis bi comme nonu ko Idrissa waxe waye di gëreum jambar ci mom itam ki nga xam si boko seené Dakarou buy waxu du dem mu seen nga dox ci tangaay wi vitrine yi lay bëss bouton ne la nga def
ana wa ngumba lambalam yor jox la muy nar gay mu bax mu gore male ñong lay ñaan sa fanu yalla ko yalla yok neew daj wa xamone nan dina jib wa lol deug la ñi wax rek ni Idrissa nak soga dik nak ci sangam bu tedd mi nga xam ci amul kudul mom sey muy wax ni Cheikh Alwali lim ko defal dafa dak lepp ci aduna moy da ko genn ci bi buntu duggal ko ci be buntu taxna mo khatrayu fonk geuna fonk ay wajuram taxna mo khatrayu geuna don ab julit waye taxna mo khatrayu geuna beug Cheikh Sadd bo xair Cheikh Cheikh Idrissa neena mi nga lay ñaan sa fan wi yalna yok yalna nga fi yag bo fi yagge yalna nga wer so wéré yalna ko tal jekete taw dila geureum dotu ko def ci aduna day ñaan yalla mi nga xam ci jexalul dara yalla bayila fi sunu kanam sunu bëgge yalla nga fi yag mu dik nak ci bokki bopam yi nga xamni dalé ko ci way juroom wi ak nijaayam yi mu nekkal ak musa jaara me di taw te dawul dara ak asan ma ci alba ak bokkam yi nga xam ci fune nit doge na fa wacc ci fi ci jotaay bi waye di geureum nak wa ngumba bu baax ndax ak tundu wi ndax buma ne li tay wa dekk be ko jappale ba man ndax nit damay wax ni dañuy wax ni nit ay 16 ak bass la meuna luyé waye munta luyé ay nit ah kay nit man na luyé ay nit de bis bu ne ngeen gis nit garé fi auto jox cap t-shirt jox cap cap fay ko juromi témèr yobou ko fi ba tamba mu top ja xam nga ku neexu ta luyé dit ko am valeur Idrissa ñi ñoo la bëgg nit ñi am valeur ñoo neexu ta luyé waye tay ji ñi fi tok kenn ku ci ne bayyi sayyidi yépp bayi sa lepp dik tok fi te kenn ku ci nek bo lambon tay ci xolam bi mu bayyi lu reuy bayyi fu fu reuy bayyi lu bari dik teewal Idrissa neena mi ngi len di ñaanal yalla lepp lu fi am ci aw yiw yalla ko bokk ak yeen waye nak di gëreem ñi nga xamni ñom la ko yalla bolel muy wa al jamaari al islamiyya nga xamni ba len Cheikh Alwali bolé ba tay ci ndigalu Cheikh ba Cheikh Al Mahfou baba ba tay dara tege ko wul bis bu ñewé ñu la xasaayu gën ca man ca rawja kon Idrissa neena kep ku wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam tey bege Cheikh Alwali mana njay mi ngi lay ñaanal yalla lo fi indi yalla nako yalla ful boy dem yalla la aw yu gungé ba nga yegg wa yalla aw yu and ak yow ba nga ag fa nga jëm ma dila jox nak yobante ki nga xamni moy le premier magistrat de la ville de Guewul monsieur Abdourahmane mandon nak porte parole may sante ñep di gërem ñep di ñaanal ñep jamm tey tup jere ngeen jëf teer ma nga jéggul yow lay wër dé dama gëmintu jere jëf cheikh top waaw Allah taala yol wa señ bi wax ni Ablaye Sylla bu ecotra dekk Touba no ngi koy gëreum bu baax diko sante dem yonne na ma délégation yonne it teranga yu bari ci gamu gi ma jébal teranga yépp sama kilifa Cheikh Al Mahfou ay nak yu bari la fi wacce fi ci dëkk bi ak xaaliss bu bari no ngi koy ñaanal yalla délégation mo fi génn mo fi joggé légui manon nako baña def manon na yam ci ben nak ba ñaar ba ñett ba juroom waye romb na yoyé dé waye romb nako dé romb na juroom million yi di dem ndax dama danima sama teranga la bëgg mu jituma fi bala may ñew yalla nako yalla fay ndax amuñu lulul sunu kilifa ku ko téral nak téral nga ñu mama dugay le DG le directeur général des domaines bima tuddu légui sama waja
نغي كاي نيانال نك يالا يالنا موت امين تي اي ندم باي تانك اميت باري نك امين ناخ بامو نيكغول ديجي جي مو دون كليفه غومو سين غي نييو دينا رامال لامب بوسام جوخلا ادي ني مبب سي سا كانام بيمو كو نيكاي توبي وول تي لولا دارا تي لو في سوبي واي نك لولا دينا سيبيكو تي ياو نيت ديك نغا ديس في نك ياو ريس ما بغي نك نييب نيانالال ما نك ماغي غاي تي ماغي غاي نيت كو باخ نيت كو غوري موك شيخ محمد فاضل كبه ماغي غاي لوكا وار تي بيس بي اك بي سي جالون ليپ ديف نكو نيوغي نان يالا يالا يوك اي خيوالام andalam beng bu italy ndegam beng gorsu bax gorsu dul soppeku yalla nako yalla defal xewal yu yato yap te nak yalla sambal duko nak mok khalitam sama talibe di omar gay lolo yep deug la waye talibe yi nak jital nañ len ci cant gi ak ci ñaan geek nak lepp ñoomba talibey nongi len di santat bu wer wer sant wa kel bu baxa bax ak section yep te ndega sek jite len talibey alpular serer wolof bambara tu couleur bayiwunu ken délégation bi and ak cheikh mohammed lamine sidibe joge nouakchott ñu gënté ragné cheikh sadibou gay néna jëra ngeen jëf ñongi gëremit talibé yi joggé no ak shot ñi né ci bir réew mi ak ñi nek bitim réew ñi yéne yit té sen doolé maté wu ko yalla leen yalla jox kom bare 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 ñoña kat kenn demul nu dess ndax amna ñu yor seeni kurus tok di ñu ñaanal ngir ñu mucc am ndam am ñuy tok di wax tay suma amon ñoña kenn gënul leen jërëjëf ñepp nak idrissa nak li nga wax degg nañ ko waye lim nañ délégation yi fi ñew ab enveloppe yi ño ngi lay xaar dama koy benn benn ño ngi lay xaar شريف موني اي تي في ني تالي لا بليس راديو ني ميغي لين دي گرم بو باخ مامادو ابراكان موم سما خريت لا دي سما ليب الاسان سامبا جوب سما خريت لا دي سما ليب بوبكار جالو نونو دانيو نان ما fo soxla tele bi rek ñu yonne lako fo waye tay nak li fi ñew ne soxna absa mo leen indi bu cherif al wali da fay liggey and ak collaborateur yu bax yi ñu ñew yaru lol couvrir ci nak evenement bi ngeen fekk fi ay chaîne yu dekk ci dekk bi Al Mukhtar TV, Keps Vision, Sénégal Vision, Géoul Ar, Karbala, les sites internet yi ngeen fekk nak yépp yalla nañu dund ba nek ay télé ay xalé yu daan sen doolé di jambar lol satchunu triandé wunu
di daan seen doole ngir seeni wayjur yal na len yalla jappelé cheikh blondé mo len coordonné di sama xari di sama lepp ñi ngi len di féliciter kon bu baax soxna ab sa jere jeuf ñi ngi lay sante bu baax di la gëreum di gëreum magat seen directeur kuddu yal nako yalla fay yal nako yalla sam gërem nak autorité yépp ñaan yalla dal sénégal yal na am jamm amin jamm nak ci la lépp xaj bo amul jamm amo dara yal na réew mi am jamm ku ko yor ëlëk yal na nga fi indi jamm fekk ni ci jamm basak ay jeex keneen ñew nga boy demit nga bayini ci jamm keneen ñew indi jamm rek jëna jëf ay dara mbok yi ñi ngi leen di nuyu jital ci nuyo bi sherif sherif al wali ñi ngi lay nuyu xamna baat bi xawa de ndax liñ daj fan yi di nuyu cheikh sad bu ñi ngi lay nuyu jël dessu nuyo bi jox la ko nga joxal nako wa keur sayidina muhammad yi fi ne di nuyu aspiram bu keur mam cheikh de tialaw monsieur le maire abdourahmane ñi ngi lay nuyu di la jox sa waccu way di déggé rek ablaye li nga wax légui ni nar gay mu mbax mi njagam dal mokul mu lek ko bay ay mbokam ngumba dal aramul ni ben yon say teranga yak sa sœur yassine ak njabot gi yépp yalna yalla doli sen jam ñew nak ci touru monsieur le maire de la commune de Kil Cheikh Ndiaye mu nek bitim rew dans le cadre de la coopération décentralisée avec des communes ay maire invité ko mu dem ci waye lamu ci nek lek mi ngi ngumba nak mbay mon très cher mon ami ma ngi lay nuyu yoni nak Ilimane adjoint maire am yoni Seigne Mbacke yoni Ndiogou Guey ngir yalla ak bis bi wax ni mom famu ne dal à l'étranger xelam ak khalatam ak yépam tay ji mi ngi sawet di gërëm it ne Idrissa ndax ne li jëkkewul tay paré bi mu ko def jëkkewul tay kon bu ko Idrissa yagge def ne mbaxu Idrissa la kon mi ngi koy sante bu baax mi ngi koy gërëm wax ji xam naan du mëna gudd tay waye ta bi xatna waye wax dal ni monsieur le maire cheikh ndiaye dal mo fi yene enveloppe bi ni na ko tek ki loxo idrissa jere jeuf allah taala cheikh pap mbissin bismillah الله الله أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على أشرف الخلق سيد الأولين وسيد الآخر سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام بوك جولتي نيغي نوي نييب دي زيار نييب دي بال نييب اق دي والو نييب اق فتبارك الله ما شاء الله دي جيتو تي نيو بسن وسيله شريف اولي ابن شان شاه محمد فادر الشيخ المخفي شان شيخ سعد بو diko ñaan yalla fonu gudd ak bu geeram jël nuyo bi tek ko ci xom mu jallale ni ko mbollem shorofa yi fi nek yepp tabarakallah ma sha Allah di tatagal di ndokkel bu baax takkat yon ci yalla muhammad yi fi jaar yepp tabarakallah ma sha Allah sunu frère abdou ndiaye ma sha Allah mention spéciale muhammad neena ma legi ah cheikh bab xawma foy jaar ndax abdou yegati na bar bi mu nek way ban ag ci rek dina leer insha Allah taala su ko defé lepp lo xamni matxu nan ko ñu ngi koy yéene def ko addu yunt yalla muhammad alayhi salatu wassalam mu jotale ko sunu frère mawa sek ne gëni daw fata barakallah ma sha Allah fek won nako ren yalla li sunu borom li la nam ci mom sunu frère mandaw ka zalika daw fek won nako ren li yalla dogal ci mom fata barakallah ma sha Allah ci ñaanalale sunu frère talafal mi ne ci ay khat khat yalla yalla leral lolu teg teg natte bi jay taxaw yasin yalla yalla motel yep jay seydou ci do alim ci sayyidina
لا لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا لا لا إله إلا الله محمد رسول الله أول لا إله إلا الله آخر لا إله إلا الله ظاهر لا إله إلا الله باطن لا إله إلا الله يا لا لا إله إلا الله محمد رسول الله قبل كل شيء لا إله إلا الله بعد كل شيء لا إله إلا الله حنان المنان لا إله إلا الله فضل الزمان لا إله إلا الله يو يا لا لا إلا إلا لا يا لا يا إتوا لا إلا إلا الله وحقا لا إلا إلا الله لا إلا إلا الله شقا لا إلا إلا الله إيمانا لا إلا إلا الله اغتصابا لا إلا إلا الله يا لا لا إله إلا الله يا لا يا إتوا أجمل ما تسمع الأذنان ذكر الإله أرش باللسان وخير ما يخفى عن الأكوان ذكر الإله أرش بالجنان وإن ترد لجنة الفاني فلا ذمن ذكر بالجنان وإن ترد لجنة الرضوان فلا ذمن ذكر بالجنان لا إله إلا الله حقا لا إله إلا الله لا إله إلا الله أنت لا إله إلا الله محمد رسول الله وتيب الروح بتيب هيلالا ونور القلب بنور بسملة وتيب الروح بتيب هيلالا ونور القلب بنور بسملة لا إله إلا الله أول لا إله إلا الله لا إله إلا الله آخر لا إله إلا الله لا إله إلا الله ظاهر الباطن لا إله إلا الله يا لا لا إله إلا الله محمد رسول الله خال الشيخ ناش شان الشيخ سعد وبي إن شان الشيخ محمد لا لا أنا شان الشيخ سعد وبينا أنا مع مسيدنا محمد وخال في طويل والبسيط خضاعدا كالضعب الوسيط وخال في المديد والخفيف واختلف الإسراء والتدفيف وخال في الوافر ثم كامل شيرا جميلا جيد الباسل وقال في المطش والشريع والمدب الرفيع والوقيع ونزل جزارا في المنشارق وقال في المنقوص والمنشار وقال في غلاد خير ما يقال وقال في رشاش أجنب المقال شان الشيخ صعب أبني أنا وقال أصحار إزالة المسلكي في المتقرب وفي المستدرك وقال في الرمل والمقدار قضائدا كذغو اللواب وقال مثل ذاك في المقتدب لما دا بشريش مدح النبي يبدأ في نمال سيدنا محمد
وكيف يدخل في طاقة البشر قدر مطال الله ذكر أزنى على قلقي وعظم وقالوا لقربه وكلما سيدنا محمد بعمري وعصري أيضا ألف وذا إليه ينتهي حد شرف أدعوك ربي بشائه الوجيه أن تغفر الذي جنى شأن الشخص سعد أبي أدعوك يا ربي بشائه الوجيه أن تغفر الذي جنى شأن الشخص سعد أبي واغفر ذنوب نسله ووالديه وزوجه وكل منتم إليه وتفسد خير الجميع عليه ولا تواش أبدا شرا إليه وهب له لبلا مع الرضوان بشاء مدح سيد الأكوان وفوض في طارد بالإحسان وإن موتي على الإيمان وإنما يدفن بالغفران عناية بمدح الامتنان وماذا يا خالق الأزمان حافية الزمان والمكان وقسم لزمان والمكان أسأل بالمستوى الأدنان لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله
بسم الله الرحمن الرحيم.
الله وعمر مختفي وعبري عبد الله مش كان عمري ونومي يخوض الغيب إن كنت نائما وش الله جلال الحيب وش الله جلال الحيب وش الله جلال الحيب عن خالي نوضيان ولست لدى الأكوان راي حقيقة وإن خذ في المولى تراي في أخاني شيخ الباخف يا جراوي شريف يا جراوي شريف يا جراوي شيخ الباخف يا جراوي يوفى لي سباي يا رسول الله
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله بوري الله La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Khana sikhima Siyasadul Abi دومي سيخ الناصر محمد فادل غيندا غينا لا تسالقينا كوسوب سي انا شيخ سان بو ديف نيو مانغال بروم سالقين شيخ سان بو نينا شيخ سان بو نينا الحمد لله الذي قد انفرى لا إله إلا الله بأنه ليس له كفءا أحد ولم يلد ولم يكن قد أن يرى لا إله إلا الله
وجعله سريق في الذي منه جرى ولم يكن لذات الدنا سحساد لبيه ولا يرى لي وصفين يحيط بليني يحيط بليني وليس درك بالعين وتسرى نصدك هو كريم سيانا سيسا بنينا يا الله مغنى هو كريم هو كريم هو كريم حيدرا هو كريم حيدرا هو كريم سيحنا سيحصاد لدينينا هو كريم ورحيم ولا ما هو القريب ولطيف وسمع أسأل سبحانه من فضله صلاته على إمام رسل محمد رسول الله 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 بالله يا رسول الله والله يا رسول الله الله يا رسول الله
الصراط المستقيم يلا نينا يا ما دوي ما دوي لولا ما مشرين الولي ما ننجاي سيدنا محمد سيدنا سيدنا محمد سيدنا لفلني يمانلنا محمد ديمنو وينك يا مسكين يا كندو كولاو براي جيرميا دي توغك جامني يا الله ديمنو وينك يا مسكين يا كندو كولاو diray dirim ya di tog ak jam ne yalla di sedi way wop ya jall way de fuñ mëna xew diram way de fato fofa yalla di sedi way wop ya jall way de fuñ mëna xew diram way de فاتو فوفا يا الله سيدنا محمد محمد رسول الله بوي مر دادا مر سي مير مو خامني يالا دجا مر مصطفى مر تا موك صابام يا الله مامي شريف الو لي مان جاي chatu yay mane yay ngogo ya donu sama mion ke allah muhammad sey martaba umpu nañu nax batima mumbu waya se jikko janu ler motax ñu top la ay dara se xeti martaba umpun nañu no sunu batim ya mateul waye se jiko dal selna sirif alweli man njay sirif alweli man njay isa
gëssin ko mu wayef lol ban nakhla ndeke boba day roy mamam muhammadur rasulullah sirif alweli lu togn reey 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 bu dajje ak yow kanan tay mo khasba mo merema mure moñ la mo donu mamam mustafa bona ca gessul xamewul ko ko beug ka ko bañ lu mu yor jox la al weli man njaay bu fekke ni jikom ju neex na len jog len taxaw ca kaw ñu magal sama wasila ñu sar xole ñu kaal al weli man njaay bayu sian fayna bayu ami sheikh lay wayal bayu sonna ñaan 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 Alwali mananjay Jambare ni Tayla Senegal ni Ku nek nan manaman Waye bang koy nomé Cha Cheikh Ousmane Diagne yagna Boba Mu taxaw nan jerejefe Cheikh na Cheikh Sadou Boba complexe barina mo taxaw nan jere jefe cheikh na cheikh sandou badale mo taa al iman nya sama yar ya donu ma al iman nya allahu ala inna la yalla bur bi agare allah ala inna la yalla bur bi agare Ya Allah Allah Ya Labur bi agare Allah Allah Ya Labur bi agare Ya Allah Allah Ya Labur bi agare Allah Allah Ya Labur bi agare Ya Allah Yeah.
Cheikh Sadou té xamna ni lolu dina neex sangé ndax Cheikh Sadou abi li lepp moko war gaynde bayyi fi dem ba salihin deug fa Sadul abi awlen bayyi fi dem ba salihin deug fa Sadul abi gaynde bayyi fi dem ba salihin deug fa Sadul abi way ko sopp Cheikh Nasir Sall ba al murid ba salihin mo xeyna sama dadal Alhaji Dawdo atana ku donul gaynde sulane xene gennine ku donul gaynde sulane xene way na ko jott taxaw ci kaw ñu makal Cheikh Nasir Sall abi ku donul xene gennine See you tomorrow.
Wow.
خير الأنبياء بس بي دفع عملك ويروي موي ربيع الأول تلا سيدنا محمد غنيوان عبدنا كنا تنتبي ويلين سيدنا محمد ndax neena kuma way kenn walu way walu na la aljana kon nak kenn ku ci nek ci salam meñu bop ak noko mané andal ci way wi nu way rasulullah wax leen ay ak borom keur borom keur wax leen xey ñu gëna faalé do amati wujuti wujju سيدنا محمد يا من له براءة يا من له شفاعة خص بيدي يا سيدي من جد Makata wa khabruhu ya grabe manga judo jamakata wa bayara way awlet way sayyidina muhammad lako ñep wax manga gada makata wa khabruhu juk len makal yonentibi manga judo jamakata wa bayara Yeah.
سيدي دوتا